na bon la ñuy def dem nañu bay leb ay eurobond yaa ngi wax eurobond. oui mais eurobond mooy la. mooy dugg ci mooy expliquer. déet dama lay wax. non man da nga ne baax na doo journaliste. eurobond. oui mën na am njëriñ. xam nga façon nga xaalis la boo xam ne ay fonds d'investissement dañuy dajale seen xaalis ci monde bi di leble à des taux d'intérêt très élevés 5-7% nga xam ne moo ëpp taux concessionnel 3% yi. ba pare mu am ay durée yu gàtt maturité bu gàtt. non pour yéen. ñun suñu bos gàttul da nga bëgguma expliquer. oui mais non attends mais da ngay wax aussi na nga yéen a amoon yu gàtt. non non ñun ay durée yu gudd la ñu am ak taux yu yàgg yu tuuti. waaw d'accord dama lay expliquer xam nga yaa ngi wax yéen. grand économiste nga mais li ma lay wax nii lu clair la. oui mais aussi mais lu clair la. xam nga man mais taux yu yàgg gàtt yi papa ngañ boo waxee taux yu gàtt day mel ni ñun la yéen a amoon taux yu gàtt. mais bàyyi ko Abdou bàyyi ko durée bu gàtt taux élevé. damay expliquer c'est important xam nga yéen. man mosuma def politique maa ngi doog a def politique. mosuma assumer position politique u kenn. mosuma négocier benn contrat politique. ni économique. J'étais fonctionnaire, inspecteur d'État, secrétaire général d'un ministère, directeur général des douanes avec une mission précise, un périmètre boo xam ne mosuma ci génn loolu du wax man assumé wu ma politique gu quelque régime que ce soit. J'ai jamais accepté d'entrer dans un gouvernement parce que je n'ai jamais assumé un positionnement politique.